auzu billahi min sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh mbokki taalib bi mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziare di leen jot lay kàddu yi soññee rek ak fàttali ci ndigalu sëriñ Ahmadou Makhtar jaar ci sëriñ Abdourahman ak sëriñ Moustapha mi nga xam ne mooy président actif fédération des groupements religieux et disciples de Cheikh Ahmadou Bamba di soññ mbokki taalib yi ak mbokki jullit yi rek ci màggalu sëriñ Touba gi ñu daan woote ci waxtu wii di ñaar fukki guddi ci weeru tamxarit dëppoog ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weer wi ñu nekk di weeru ut dëppoog bis bi sëriñ bi ñibbisee woon Touba Cheikh Moustapha daan ko taxawal ba egsi ci sëriñ Ahmadou Makhtar mi yàlla na fi yàgg lool ci wér ak njabootu Daaru Xudoos gépp sëñ bi wax ne nañ ko fàttali mbokki jullit yëpp tolluwaay jamono nag tax na nañ ko daan wootee daan ko ni taxawale defewuñu ko ni waaye nag ñi ngi sàkku rek ndax bis bi bisu jaamu yàlla la bisu fàttali ko suñu borom la bisu wéetal yàlla la bisu ñaan la ñu waaye mën a ne rek teewlu xam bis bi li mu doon ci lislaam taxawaay bi mu am ci lislaam ak taxawaay bi mu am ci réew mii ak taxawaay bi mu am ci ñi ko seq fu ci waaye mën a ne nam ci war a taxawee rek mu taxawee ko ni ci jaamu yàlla ak wéetal ko ci jàng alxuraan ak xasida ak ñaan ci gàttal daal loolu sëñ boo xam ne nañ ko jot li mbokki taalib yi fédération bi nag moom ñi ngi leen di soññi ñoom ñëpp fu ci waaye mën a ne incha allah ci liggéey bi ñu fas ko yéene ànd incha allah ñaan yàlla mu yóbbu ñu ci jàmm ñu yàgg ko fekke ci luñ ci ñaan yàlla nangul na ko ñaan sëñ Muntaxa yàlla suñ borom bàyyi ko fi mu yàggaat fi lool ci ànd ak wér yàlla defal ko suutura ci liggéey bi mu eggale mébét yëpp ci ànd koog njabootu Seexul Xadim gépp ànd koog mbokki taalibe yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh